Salam alaikum, sama gars, bienvenue sur Rap 221, la vitrine du hip-hop Galsen. Invité ngam sur la vitrine du hip-hop Galsen, Rap 221. Ma ngi bëggé ñëpp di nuyu ñëpp. Bienvenue. Yéen ngi ci sen taru lyrics, taru lyrics tay nak ñu ngi am Omzo Dala ak Kanam Bass après BMJ ak Taji Shin tay Omzo la ak Kanam Bass ñëw mo fi pour wax ne ki ya da xa bind ki ya da xale li ak li ñu dama ñëw won len sen taru lyrics manam sen taru mbind sen bindu mu rafet bi nga xamne def nañ ko ci yenn son. Ma ngi tan ñaari son yi confession bu mujj nga xamne Kanam Bass def nako ak son unité bi nga xamne bokku na ci album beut ak lamine bi nga xamne ki Omzo Dala def nako dañuy ñew ci Omzo Dala ñeuke ak mom parce que son bobu nonu bax nañu tok diko jema diko tiké parce que amna ay mots yu am sens yu fi nek quoi ci son bobu non Omzo mu ngi fay wax ne lan la lay wañil yow soma yokalé ba limay tal yow dina fay sa yene xana soy rafet day tax ma ñaaw ku kawé day touti ci ku mënul naaw Omzo mu ngi koy wax fofu non ci son bu nanité nité nek ben son bi nga xamné Omzo mu ngi fay poser ben question ndax malay yeñu gëna nité ci refrain bi boku deglo lool ngay gëna ki quoi motax son bi jatto ñu tok décortiquer ko légui pour ñu décortiquer ko dañuy ñew waaw ci xol ci figure yi nga xamné Omzo tamit utiliser nako parce que Omzo boku na ci rappeur yi nga xamné ñu dakk bind la ci hip hop galsel mu ngi nan lan la lay wañil yow soma yokalé fi ñu fi gis ne buñ ko jëlé bar par bar lan la lay wañil yow soma yokalé am nga wañil ak yokalé waaw kun fofu tamit am nañ fa ay antithèse waaw ay antithèse opposition yi nga xamné Omzo indi nako fi wañil ak yokalé ba limay tal yow dina fay sa yene tal ak fay fofu tamit am nañ fa antithèse opposé quoi xana soy rafet day tax ma ñaaw rafet ak ñaaw ku kawé da fay touti ci ku mënul naaw kawé ak ku mënul naaw antithèse opposition yoy non nga xamné utiliser nako ci côté figure du style yi nga xamné fofu non tamit bax nañu koy wax Omzo indi na fi figure bu intéressant figure bi nga xamné tamit c'est dope ci côté mbind mu rafet lolou non mën nañ wax né li mbind mu rafet la parce que Omzo dala utiliser na fi figure style bu nga xamné ñu koy tuddé antithèse opposition fi né mais buñ ko kiyé yépp tamit métaphore la tamit waaw buñ jema résumer lepp ay métaphore la fi indi tamit légui dañuy jema décortiquer sensu bind bi parce que lolu mo upp solo quoi parce que nénéne wax dafa wara yété quoi waaw woy dafa wara yété quoi té li amna lu bari lu ñu ci mëna yé ci son bi ni lan la lay wañil yo soma yokalé amna ben phrase bi nga xamné wolof yi dañ koy utiliser wax sa mbaxu morom wañiwul dara ci sa mbax waaw motax mu né lan la lay wañil yo soma yokalé yow nga defal ma lu bax lan la lay wañil ba limay tal yow dina fay sa yene tay ji yalla buma defé ma am dara jam nek ki nga xamné ku siwul ki nga xamné mom la ñëpp di ciow est-ce que lolu non dina fay sa yene manam sa yene bu fekke yow nak ma yene won lu bax yalla def ci man lu bax est-ce que lolu yalla dina lako fay wala tamine yow bu fekke nak ma yene lu bon safan bi yalla tamine def ci man lu bax est-ce que lolu tamine yalla dina lako fay question bi moy dañ koy tontu waw nit ki mom loko yene rek yalla daf lakoy fay boko yene lu bax ngay am boko yene lu bon yow yay am lu bon quoi lolu li gay di wax nan yene neeg la borom mo cey fanan quoi wa nit ki loko yene rek lolu mo cey ki quoi waye nit ki nga yene ko lu bax terewul yalla def lu ko neex nga yene lu ko lu bon tamit terew yalla lu ko neex lay def boko yene lu bax yalla namu ci mom lu bax lay def boko yene lu bon yalla namu ci mom lu bax lay def waaw lolou tamit il faut gaay tamit xam ko fofu non fofu la Omzo di bëgg waxe mu ne xana soy rafet da fay tax ma ñaaw xana yow soy riche man da fay tax ma pauvre yow xana yow soy avancer da fay tax man ma reculer lolu quoi Omzo fi dafa la bëgg wax ne man xoluma ci yow quoi que yow nga rafet taxul man ma ñaaw quoi waaw man xoluma ci yow quoi que man comptewuma ci yow quoi parce que tamit lolu c'est pas lu logique quoi waaw nekul ne nit ki da fay am du lo xamne mbiram yalla sa lay bëgg wax ne nekul lu logique parce que nekul ne ki da fay riche rek yow da ngay pauvre quoi waaw après mu ne ku kawé da fay touti ci ku mënul naaw par exemple ñun buñ taxawé ni du xol asman ci gis ben avion dañ nan avion bi dafa tuti mais bo taxawé gis avion bi taxaw xol ko ni dañ nan avion bi sa mo upp suñ kër mais lool lan la fa Omzo wax ku kawé da fay tuti ci ku mënul naaw moy ki nga xamné da fay nekk ci suuf di sisu moy ki nga xamné sisu man la day sisu day fekk ki nga xamné mu ngi ci kaw ki nga xamné yalla may nako daraaje may nako lepp li nga xamné rek yow bëggoon nga ko te yalla deful ko ci yow au lieu nga nangul ndogal lool nangoo ko nak tok di sisu di jima tuti waji dafa sopp waji mënul li waji da fay kaati ki du dara
dara du nangam ak nangam quoi xam nga rek ni sisu mané di waxé nak légui motax mu né ku kawé da fay touti ci ko mënul naw légui ñu mënul naw ñi nak ñun ñoy taxaw di sisu fofu non quoi motax son bi boko dégg lool yépp mu ngi lay waxé ci nit numi comporté wu té nit bu démé ba nangul ndogolu yalla koku non motax tay ji omjo di poser question bi nan ndax malé yi ñoo ñi gëna nité quoi parce que fofu non bo démé ba yow li yalla di dogal ci nit ki mëno ko nangu ah lolu est-ce que ñun ak malé yi kan mo ci gëna nité quoi parce que lolu yépp ci jikko nit la nek jamono ji motax son bobu non baxna gaay yi dem diko deglu quoi parce que son bu bari na waaw bari na xam xam bari na li nga xamné mën nañ ko cey jàngé quoi c'était omjo dala ñu ñëw ci kana bass légui légui ci préré ci bobu dañuy ñëw ci kana bass ci confession bi tamit mu ngi ci wax ay wax yu am solo te jarna tamit ñu léral ko fi tamit quoi kana bass mu ngi wax mu né confession baangi jël tanku testament ndax nit di nga dundu ba dé way di subir ay conséquences ay bakar posthume day jaxal flamme moytul ba héritage biñ fi bayina ëpp placard costume ak compte en banque goor gi solo lal xam xam doomi sagam garab bo saxal bamuy may ker jami mo la mëna taxa muccu kon nak xam xam baangi vrai kangam moy ki sour pa ki tek xel jami li ay métaphore la mais métaphore yi jara teki gaay xam ko parce que amna yi nga xamne boko tekilul gaay dana reer ci ñom parce que bu waxé né confession baangi jël tanku testament ndax nit di nga dundu ba dé di wëy di subir ay conséquences nit dina dundu ba dé légui ñu laaj ko né ko nit ki lumuy dundé ba dé comme que yalla wax na né yow bo dundé ling fi def loolu lay atté dé nga ling fi jotta def loolu lañu atté mu ni nak kana bass né nit dina dundu ba dé di wëy di subir ay conséquences di subir ay conséquences mu ne ay bakar posthume di jaxal ay flamme ay bakar posthume di jaxal ay flamme day jaxal ay flamme ay bakar posthume posthume moy mou posthume moy enfant posthume lañ wax moy ki nga xamné dafay judd bay lenn di dé manam ben lire buy judd dafa judd rek yaa ji dé wala lire bi dafa judd rek papa ji dé lolu la ci tuddé enfant posthume quoi légui posthume bobu non mune nit dina dundu ba dé way di subir ay conséquences ay bakar posthume di jaxal ay flamme moytul ba héritage bu ngi fi bay na ëpp placard costume ak compte en banque moytul ba héritage bu ngi fi bay manam nak ci héritage bu ngi fi bay moy tax ngay subir ay conséquences ci héritage bu ngi fi bay moy tax ay bakar posthume moy tax ay bakar di juddouat même bu fekke dundu nga ba dé yow ci li nga doon dund rek la wara atté mais ci héritage bu ngi fi bay non fofu non ci la say yenn bakar di gëna kiyaté quoi wa parce que bu fekke dang fay bay lu bon safane bobu non ba nit ñi nek fi di ci xiro di ci ngaayo te loolu non nek benn ciow bi nga xamné dekk bi duñ ci amati jamm wala say dekk ndor duñ ci amati jamm wala say famille duñ ci amal loolu non day loolu gis nga bakkar yoy non day ñew bu fekk la ci sa bammel même bu fekke yow lu ngi doon dund jeex na yoy non lepp lu bon lu ci xew yow ci yow lañ koy compter waaw après tamit bass indi contraire bi ne goor gi solo lal xam xam doomi seugum garab bo saxal bamuy maye ker jami mo lo meuna taxamuccu kon xam xam bangi muni goor gi solo lal xam xam doomi seugum garab bo saxal bamuy maye ker jami mo lo meuna muccu mo meuna tax nga muccu kon nak xam xam bangi xam nga sank wax nañ la ci héritage bi ngi fi bay waaw no ëpp ay placard costume yoy non parce que bu fekke héritage bu bon lu bon daf lay fekke fofu non mais fi tamit bass mu ngi lay wax mu ne la seugam garab bo saxal bamuy maye ker jami mo lo meuna taxamuccu mais tamit bo deye tamit amna yu bax yi nga xamne daf lay fekk bu fekke yaang non def lu bax fi parce que wax nañ ko tamit ci hadith neena nit bu fekke ne dañuy dem ci decc sax di ci warati kat di ko wax mu ne nit bu fekke ne dafa melni bënd na ten hôpital juma école nit ñi di ci jàngi ji wala ker sax garab nit ku saxal garab benn waaji dox ba sonnu naaj bi sonal ko mu ne xaarama dem noppalu ci ker googu noppalu bu muy noppalu foofu noonu tiyaabo boobu noonu boo dee daf lay fekk sa mil ci sa bammel quoi
waaw bass loolu la fa bëgg wax école gaay di dem di jàngi di am xam xam te xam xam lu baax la ah loolu noonu tiyaaba yooyu noonu daf lay fekk ba ci sa bàmmeel teen nga bëndoon benn teen bi nga xam ne da nga bëggoon nit ñi di ci naan nit ñi di am ndox nit dem di ci duy ñëpp di ci dem di ci roote ji ñii di ci sangu ñii di ci naan tiyaaba yooyu daf la fay fekk daara nit ñi di ci jàngeeg yeneen ak yeneen lépp lu baax li nga xam ne defoon nga ko fi tamit loolu loolu dina tax nga mucc yowmal qiyam loolu dina tax tamit nga mucc quoi waaw kun baas indi na ñaar yëpp quoi mu ne nit ki nit dina dund ba dee di wéy di subir ay conséquences parce que ay bakkar ñooy postume parce que ci diggante bi ay bakkar mooy judd parce que daf doon def tamit ay yoo xam ne mooy loolu quoi parce que daf fee bàyyi li nga xam ne dafa bon mais tamit mu ne sëgëm garab boo saxal ba muy maye ker jaam yi moo la mun a tax a mucc dafay fekk tamit nit ki dafay saxal lu mel ni ay garab wala dafa ay mel ni hôpital nit ñi di ci fajoo ay école nit ñi di ci jàngi teen nit ñi di ci na loolu yëpp tey jii yooyu yëpp ay ay yiw la yiw yooyu daf lay fekk ba ci sa daf ci lay fekk ci ba sa bàmmeel waaw waaw di leeral sa bàmmeel quoi loolu la fa baax wax fi noonu waaw mu ne kon nag xam-xam baa ngi nii mu ne kon nag xam-xam baa ngi nii mu ne vrai kàngam mooy kiy sóor mooy kiy sóor mais pas kiy teg xel vrai kàngam mooy kiy sóor vrai kàngam mooy ki nga xam ne lépp lu mu def rek day xalaat conséquences yi maanaam boo dee day xalaat conséquences yi parce que dee ba pare ay bakkaar di ñëw di la fekki foofu noonu xam nga kooku loolu baaxul quoi moo tax mu ne vrai kàngam mooy kiy sóor mais pas kiy teg xel jaam yi parce que fii nag gars yi kàngam yi mooy tegkat xel yi waaw mooy ñi nga xam ne da ngay nekk benn koñ sax di jaay drogue gars yi naan yii kooku booy kàngam la kooku waaye ji xoolal oto yu muy dawal ak yooyu noonu yëpp quoi mais bass daf la bëgg a wax fi ne vrai kàngam mooy ki sóor ki nga xam ne même bu deeyee sax ay yiw dana ko fekk parce que kooku ci alal gum am mu ngi doon ci jàppale jaam yi mu ngi créé mu ngi defa ay hôpital ay juma ay teen lépp li nga xam ne rek jaam yi dañ koy soxla après xam ne defalul ko boppam rek même bu fi jógee yooyu noonu day doon ay yiw kooku mooy vrai kàngam mooy ki nga xam ne day sóor ëllëg kookoy vrai kàngam lii dafa baax ñu koy wax ci texte yi nga xam ne rappeurs yi dañ koy def loolu taxoon ma ñëw di ko jéem a décortiquer j' espère que ne affaire bi leer na confession bu kaana baas bi la ñu liiraat ko lépp confession baa ngi jël tànku testament ndax nit dina dund ba dee di wéy di subir ay conséquences ay bakkaar postume di jaxal flamme moytul ba héritage bi nga fiy bàyyi na ëpp placard costume ak compte en banque góor gi solalal xam-xam doom yi sëgëm garab boo saxal ba muy maye ker jaam yi moo la mën a tax a mucc kon nag xam-xam baa ngi vrai kànga mooy kiy sóor mais pas kiy tegkal jaam yi loolu la woon sama gars yi MBT la woon Rap 221 la vitrine di hip hop Gal Sen do beneen yoon ak beneen taaru lyrics ak beneen rappeur ak yeneen rappeur j' espère que ne suñ dégg-dégg rek leen wax ku ci amaat yeneen dégg-dégg tamit ñu ngi lay xaar ci commentaire jaajëfate MBT.